salaamaaleykum yéen ñu ñuy seetaan ci biir Dak Médina tey nag dañu ñëwaat pour waxtaanal leen lamb ji fi amoon démb Baye Ndiaye tëggu ko muy Alburax muy lamb ju rëy ci diggante Gris Bordeaux ak Zarko ak yeneen combat yi ci am yëpp xam naa Moussa dama lay bàyyi nga nuyoo rek ñu dugg ci biir waxtaan bi. Mbacke ma lay nuyu di nuyu bépp mbokku internetu Dak Médina di nuyu Sénégal di nuyu sunu xalif généraux yi di nuyu waa jàngu bi. di nuyu toute la jeunesse di nuyu mbépp di nuyu waa diaspora bi du ñu fàtte tamit dugg tamit ci biir prison yi di leen ñaanal ña fa nekk yàlla na leen fa yàlla génne dugg tamit ci hôpitaux yi tamit di ñaan ñu fi tëdd tamit yàlla na leen jàll jox wér-gu-yaram. amaat un plaisir tey ñëw def suñu analyse lamb au lendemain bu dimanche lamb bu riche en émotion et en événement. Moussa ñu jugee ci bis bu riche. comme ni nga ko waxee. muy Baye Ndiaye tëgg ko. mu amoon lamb yu bari nag. dañuy ñëw ci làmb Moustapha Gueye numéro 2 ak Papa Bari Bari. làmb jooju dafa naa ne seetaan ko. ñu dogati ko. waaw mu nekkoon làmb bu neex làmb boo xam te ba ñëpp moo ko xaaroon parce que Moustapha Gueye itam dafa nekk benn koo xam sax ñi muy bëre lépp fan yëpp. am na leen mot na leen âge papa mais chaque fois muy def ay surprise si ñoom. soo xoolee ku ci mel ni Papa Boy Djiné ku ci mel ni Laurent Ndiago. ak Bou Siteu ak Bou Siteu ñoom ñëpp mu nax leen daan moo tax combat bi tamit soo xoolee mën nga ne xale bi mooy favori mais tamit da nga daan wax attention. mais dommage que Moustapha Gueye jóge Fass tamit mbëru Ndakaaru tamit mu perte boo xam ne tamit il n'a pas démérité. bon suñu duggee ci analyse u lamb bi. Moustapha Gueye dafa nekkoon benn position attentiste. dafa waroon toog xaar parce que xale moo soxla. xale moo soxla te xale moo waroon fekk si. xale bi gëdd na ko mais mu dugg ñaari dugg yu baaxul. waaw mais souvent daan na dugg yooyu parce que loolu mooy spécialité am. mais nag soo xoolee bii ñaari dugg yi dafa baaxul. njëkk nga tànte. baaxul da nga waroon taxaw xaaraat. dégluwaat xale bi. parce que tamit soo defee benn yoon xale bi su duggee nga génn ko rek dañ naan gàcce ngaalaama Moustapha Gueye même soo si génnee sax nit sax dañ naan gàcce ngaalaama Moustapha Gueye mais dommage que dafa précipité combat am ba chute bi am noonu parce que tamit parfois su jàppante amee rek chute day am parce que tamit doole xale ak doole mag bokkul te Moustapha Gueye ñëpp xam na lan mooy spécialité mooy jumloo adversaire am sa combat day bëre sans corps nga xam ne du am laalante mais jumloo la moom booy xool noonu la bëree Bou Siteu ndax ko mel ni ku koy dugg génnaat mu def 4 appuis mu def ko tamit mook Laurent Ndiago réussir ci def ko mook Papa Boy Djiné comme ni mu ko waxee rek Papa Bari Bari dafa am mbooloo mooy dafa am public ba pare tëlawul bële mën a bëre yow âge yi nga magee booy dafa bari taxawul nga déglu booy xool bi li booy di indi mel nag il n'est pas démérité na dem defaruwaat rek dañuy dugg ci Tafa Mbër ak Siteu bu Ngor gis nga combat bu neex waaw muy combat bu neex Tafa Mbër tamit ñu koy tudd ci parcelle tamit mu nekkoon tey ay jafe-jafe te ñëpp xam nañ ki kenn du ko expliqué li wàllu politique bokkoon na ci ba moo ko indiloon gàllankoor yi muy mbëru patriote yi ba sa dernière sortie nam c'était soldé par une défaite mais gis nañ bii bi mu ñëwee ak forme ak doole bu bari ak doole également tam respecté adversaire yi bëri la mu war a bëri ba yàlla may ko ci ndam parce que booy xool combat bi ñoom ñaar dañoo xeex bu metti Tafa Mbër dafa ñëw wane ni maa la ëpp doole xam nga mbër doole ak physique ñëw na imposer adversaire am doole jumloo ko daan ko kon def naa ni dañ koy féliciter rek di remercier ki nga xam ni di encourager Siteu bu Ngor n'est pas démérité mu defaruwaat rek xam ne xale la di féliciter waat Tafa Mbër waaw Moussa waaw jàlloo la def parce que tamit am na wàll ci làmb ji tamit comme ni nga ko waxee mooy mbëri patriote yi ñoom ñoo nekk ci pouvoir bi te ñoom tamit ñi ngi xaar koo xam tam moo leen di incarné tamit mu jóg ci kaw en tout cas am na lu bari lu mu war a wone am na tamit lu mu war a dabe te ku xale bu bari mbooloo la tamit ku bari mbooloo la waaw ku bari mbooloo la dañ fay jógee ñëw ci combat bi nga xam ni moom la àdduna yëpp doon xaar muy Pakola Talfa Pakola gis na jóge na Pikine waa Pikine yëpp màbb dañu dox dem ci stade bi Talfa tamit noonu ñoom ñaar ñu indi public bëre combat bu neex bëre combat bu metti ba Pakola daan Moussa doy analyser waaw mu nekkoon combat bu neex parce que combat bi tamit dafa bëri woon riir parce que Pakola kenn jox koon favori Talfa lañ joxoon favori Talfa lañ joxoon muy combat boo xam dafa bëri woon riir bëri coow gis nañ la xaw ca
signature contrat. gis nañ sa coow la sax moo indi na problème biir Pikine entre Pape Sarr ak Pathé Baldé. ak Pathé Baldé ba nga xam ne tey ñu réseaux sociaux yi ñëpp toog di ci wax. ñoom ñaar dëkkante nañ waxante nañ lu nekk. signature contrat te xool booy xool Pathé nu mu tuddati Pape Sarr. waaw. daf dugalul loxoom ci combat bi. dugalul loxoom ci combat bi. booy xool Jules Baldé tamit gars yi nga ko wax ci réseaux sociaux yi. jàppalewul xale bi. ah doy na waa peut-être que bon c'est à l'interne parce que tamit ñoom ñoo bokk Jules Baldé. problème familial moom papa ndijaay la ci xale bi. ci xale bi buñ fàttali ni Pokola mooy jarbaatu la ci Ama Baldé vraiment tamit muy combat boo xam ni suñ ñëwee ci combat bi. bëri nañ ko ci fulla bëri nañ ko ci fayda. lañ waxante woon si respecté nañ seen contrat respecté nañ seen contrat. parce que tamit xeex nañ. bëri nañ ba nga xam ni tam te si bëri la jeexee. ci bëri la jeexee vraiment tamit. mais Pokola booy xool tamit nit ñi dañu foog ni fëgg bi la ak kii bi mais Pokola dafa mën a bëri Moussa. wane na ko foofu. wane na ko Pokola booy xool combat bi yëpp ay clé yu doy war lay daanee. te kii mu daan muy Talfa kenn xaaru ko woon parce que dañu joxoon Talfa favori tokaar bi ñëw daan Moussa. kan mooy maamu Pokola. Falaye Baldé maamam. kan mooy ndijaayam. Ama Baldé. kan mooy ndijaayam. Jules Baldé. kan moo Pathé Baldé. Pathé Baldé malgré que sax turam demu ci làmb mais instant bi soo xoolee moom moo ko jël gérer ko. te dafa doonu làmb. Jacob Baldé cousin la. Jacob Baldé cousin moo taxit tey parfois su génnee ay kër da nga naan rek kii xaalisu làmb lañ ko ngéntee loolu lañ ko ngéntee. kon dañuy xuusaat rek dem ci benn combat bi nga xam ne mooy Ibou Afia ak Armée mooy xale bi jugee Médina. démb jël nañ départ am. def naa ni mbooloo mu bari topp ko. Médina yëpp génn. Pël Fuuta yi génn séeréer yi génn joolaa yi génn susu yi génn def naa ni xale bi ñëpp a ko jàppale. bi muy génn këram mi ngi mel ni mbër mu mag muy génn. l'émotion xale yi di jooy mag ñi di jooy Moussa. ñooy jàngatee combat waaw balaa ñu ñëw si combat bi rek dañuy wax tam la mobilisation bi nga xam ne démb Ibou Afia def na ko wonewaat na ko. très grande mobilisation tamit boobu ba tey soo xoolee aux alentours moom côté mooy rue 25 bi côté marché ci leen. waaw depuis presque une semaine. te booy xool xale yi ñoo fa ëpp ay moromam. ay moromam ñëpp xale yi nelawuñu. ay moromam tooguñu taxawuñu. soo xoolee tise yaa ngi fi bari Ibou Afia mbooloo mu bari topp ko. ndax soo xoolee sax et puis ñuy rafetlu jalonnement également de la police également. la police nationale pour assurer la sécurité ba benn débordement excusez-moi déggoo ko fi. waaw suñu demee nag ci lu wàllu làmb ji mais avant ñu ñëw ci làmb ji tamit parce que am na ñu dékku suñu micro. jooy nañ ci wàllu jàppale bi. nee nañ gis suñu. waaw autorités yi yu leen jàppale. Moussa loolu loo koy jàngatee. waaw mais rafetlu wuñ ko parce que tamit autorité la pas. parce que tamit. man bon ça va parce que temps yi soo xoolee la politique dafa nekk interne te fini gisoo benn autorité. du temps am na ay temps daa nga dégg ñu ne Cheikh Ba mi ngi jàppale Seydou Gueye jàppale na. Bamba Fall jàppale na mais depuis les élections locales les autorités ku si nekk yaa ngi dugg si ruq. toog te xale yi itam soxla nañ jàppale parce que tam turu Médina. la ñuy véhiculer turu Dakar la ñuy véhiculer il faut que tam ñu leen di jàppale. mais bu politique jeexee rek jeex na Moussa. bu jeexee man dafa démb li ma frappé parce que démb maa ngi koy wax sax sur reportage bi. muy lan parce que xale yi li ñu génne démb li ma gis si sarax ci Ibou Afia. mais amul jàppale booy xool ñoom ñi ngi koy wax ñoo génn seen ñaar dërëm ñii seen ñetti dërëm. waa koñ bi commerçant yi jàpp ci. Ibou Afia démb sarax yi mu génne. est-ce que cachet boobu sax fay nañ ko. loolu laa wax ba pare togg ay añ. ñu topp ci ginnaaw. waaw parce que tout le logistique bi ci nekk yëpp. man dama ne est-ce que ñoom suñu paree duñ ci génn déficit. non duñ ci génn parce que il faut tamit nit ñi di leen ci jàppale. parce que tamit parfois da ngay xool mbooloo bi lañ toll. na ñuy jàppale xale yu ndaw yi parce que tamit xale yi bëgg nañ leen. également tamit soo xoolee xale bi yaru na. am na discipline jox la li cër vraiment loolu ñu gis ko ci moom kon boo xale bi na nga ko jàppale parce que tamit mun na yóbbu turu Médina xale bi buñ ko jàppalee mu dem Moussa suñ ko jàppalee mu dem nit ku neex a jàppale dañuy ñëw réellement rek ci biir combat bi waaw combat bi mu abordé ko nag comme na mu daa abordé ay combat parce que Ibou dafa am caay-caay vraiment dafay mel ni ku la ragal. mais booy waaw day mel ni ku la ragal booy xool sax Ibou dafa noppi da nga daan dala ragal. dafa noppi dafa am caay-caay yu bëri. te gis nga noppiwaay boobu nan nga koy gisee sax ci ay signature am. waaw mu dem nag mu doon bëre koo xam ne tamit. dafa soxla woon pour relever wu. ku gëj a bëree armée tam duñ faat dafa teg la woon 5 défaites. ay défaites. yàgg tuut mu am na tur. parce que tamit dafa nekkoon benn examen de passage. te booy xool démb mi ngi ko wax ci plateau bi sax dafa opéré woon genou. toog na lu yàgg bëriwul. mi ngi gërëm waa Fann waa Malte tamit. booy xool tamit
dañ koy masawu rek ci blessure boobu ko daloon. di wax ni moom daal jàmbaar la daal nga ñëwal ñu ci combat bi. ok waaw muy combat boo xam ne tamit bon soo xoolee ñu nekkoon benn round ñu def benn round d'observation. parce que Ibou souvent moom dafay nekk benn position attentiste la. te soo xoolee ni muy démarche am da nga naan kii dafa ragal adversaire am. alors que si ragal adversaire am sa la caay-caay ba la nekk. ci la caay-caay bi benn démarche soo xoolee ku mel ni Modou Lo lay defee. parce que su songoo bi amee rek. su songoo bi amee rek mu wone bopp. mais est-ce que song bi mu song tamit baax na. non non man. parce que booy xool armée moo ko jiitu ci làmb tamit. song bi mu song def naa ne baaxul. ba loolu moo ko indil. waaw parce que song bi mu song moo ko kii daal alors que léegi nag adversaire am exploité ko ba nga xam ne tey moo ko indil défaite bi. kon dañ koy encouragé rek di félicité ki nga xam ne mooy armée. dañuy ñaan yàlla muy nekk défaite boo xam un mal pour un bien. bu ko jig défaite boo xam bu ko jig tam défaite yoo xam ne da nga ciy jàngaale. waaw mu jàng ci xam na ni moom xale la. yokk ay entraînement am rek yokk ay entraînement am. waaw parce que tamit gën a yokki doole. parce que tamit jot na mu voyager parce que tamit li nekk ci ginnaawam dafa bari. dafa bari appel la tey ñu jox ñu ne Ibou Afia kun war a jàppale. parce que tamit gis nañ mbooloo mi nekk ci ginnaawam. Ibou tamit ñun xam nañ sérieux am. xam nañ bëgg ànd xam nañ yaram ñi ñu xam ñoo dëkk ak moom fii. temps bi léegi mu gaax ñu tënk kon def naa ni kon Ibou Afia laaj na jàppale. mu dem voyage yi dem yokkuwaat doole. ñu koy encouragé rek xam naa dinañ ko dëkkaat suñu micro également tam pour mu revenir tamit ci combat bi. ñu ñëw ci benn combat bi muy Diène Kaïré ak ki nga xam ne moom mooy Fils de Balla. Moussa mu nekkoon tamit benn combat bu neex boo xam ne tamit bon di naan rek dañuy subjectif tey. parce que tamit ñun Médina lu dëkk ñu doon yaakaar tamit. victoire u Diène Kaïré pour mu relever wu parce que tamit. ci défaite la jóge contre mook Zarko parce que tey am na foo xam ñu ngi fay tudd ay moromam am ñoo xam ñu ngi fay dépassé Diène war na fa yegg. mais Diène est-ce que waroon na jël combat boobu comme dafa bëggoon a relancer wu est-ce que warul woon xool mbër mu xaw a yema maay tuuti. parce que booy xool Fils de Balla. moo ko long moo ko large. et puis démb doolee feeñ. doole moo feeñ démb doole la ko daane. parce que njëkk na ko fa xat. waaw parce que tamit mbër soo demee ba koy faqat ak benn poids bi di ko xëcc. fan mu nga xam ni doole la kon nga xam ni doole la. mais da koy yëkkati zongale ko. ni mu ko daane. kon loolu def naa ni doole moo fa feeñ dëgg. mais man Diène damay laaj ñu ne ma souvent Diène voyagé na. dem na États-Unis dem na fii. mais chaque fois suy ñëw doole ji day des contre Zarko doole ji dafa xaw a des. mais Diène dafa nekk mbër moo xam ni mun na bëree mais doole ji dafa des. doole ji caay gi dafa des caay-caayu làmb ji. bayre bi dafa des. reetaan ci signature yi. waaw il faut que tam signature xam nga mbër da ngay am caay-caay. am fugg mbër léegi doole la. da ngay dem entraîner ji nga dem uti doole. nga ñëw jàkkaarloog sa adversaire. loolu la wan ko li nga indi ak li nga liggéey. parce que tamit la ngay wone wax jaag yëpp wala saafante ga mën nañ ko def après combat. mais avant combat amul saafante amul kii parce que démb da ngay xool signature bi amoon diggante ñaari signature yi am diggante Franc ak Ama Guy Siteu ak kii. mais bala ñoo ñëw foofu rek décortique ma lamb ji rek après ñu. waaw mais comme li ma la wax rek foofu soo xoolee. doole moo fa feeñ c'est am ñaati adversaire yoo xam ne ay moroom lan. kenn kii am doole kii ëpp ko doole. waaw soo xoolee njëkk na ko faxat demul benn yoon bi nag ñoom ñaar ñu roofaloo kii ëpp ko doole zongale ko jàpp daan ko waaw. kon def naa dañuy encouragé Diène Kaïré. waaw Diène nag dañ koy encouragé ne ko tamit boobu ba tey tamit am na foo xam ñu ngi ko fay xaar. supporter yaa ngi koy xaar ñi ko bëgg ñu ngi koy xaar. ok na jéem a xool nu mu soppe bi ñu ngi koy xaar. na jéem a xool ni mu yokk ay paawam dabu pour mun a fekk tamit ña nga xam ñu ngi sa kaw. parce que tey fu ñu demee ba Ada Fass yi war a bëre Lac 2 te moom moo jiitu Ada Fass moo ko jiitu ci lam heure boo noonu wax Diène Sa Thiès wala Diène Franc te foofu yëpp def sekku di ko ñaanal mu yokk ay paam pour mun a fekk tamit ñesa kaw yokk performance kon def naa dañuy ñëw ci face à face yi avant ñu ñëw ci combat bu mag bi Gris Bordeaux kii gis nga Franc ak Ama Baldé si ba xeex la ñu mujjee ba mujj ñoo def face à face Moussa loo jàngatee. waaw mais dañu namante ñoom daal wala dañu namante parce que combat bi su ma jumbalee le 16 février parce que tamit soo xoolee boobu ba tey yaakaar naa ni jàkkoor la wuñu woon te ku si nekk nag bëgg woon ne man safara laa yor. mais safara googu est-ce que jarul xaar ba le 16. waaw mais presque un mois. avant combat la de. mais nag jaay nañ seen lamb nag parce que tam bataille psychologique bi léegi fii la de. booy xool jaay nañ seen lamb démb. nit da ngay jaay sa lamb. Gris Bordeaux Zarko lan moo ko jaay. looloo ko jaay te waxante nga sa signature de contrat ba te booy xool Zarko Gris xaw na dugal Gris ci lamb ci. waaw xaw na Gris dugal ci lamb parce que tamit parfois am na mag yi dañuy toog
waaw ne Thiel la bàyyi xale yi wax mais bii. développé bàyyi xale yi développé mais bii soo xoolee Gris bàyyi ko loolu c'est moom nag looloo am ci diggante Franc ak Ama Baldé kon daal lamb jooju def naa ni Moussa nañu xaar lamb ju nañu xaar lamb jooju signature yi comme signature bi xeex la mujjee ba ñu poñante ñoom ñaar waxaguma lamb avant première signature yi rek ça promet d'être chaud. kon ñooñu jaay nañ seen lamb dañuy ñëw ci ki nga xam ne mooy Balla Gaye 2 ak Siteu gis nga ñoom ñaar dem seen signature. waaw mais c'est dans la logique ñoom ñaar ñu xasante fa ba kii naan ko màgget nga. kii naan ko paa nga. waaw mais c'est dans la nappante fa. c'est dans la logique bu signature bi ñu njëkkoon def séparément. bokkul de waaw ku si nekk rek sànni nga Balla Gaye sànni na ko xeer jour signature bi nga xam ni. pour ñoom ñaar fekkantewuñu sa bopp ñoom ñaar fekkantewuñu bi jàkkaarloo bi nag daf lay wane ça promet d'être chaud kii nee na ko lamb ji moomoo ko wala lamb ji du lamb kenn da ngay ñax. mais Siteu nag da ko alerté. ni Baye Ndiaye yow promoteur nga yamal ci promoteur ni Aziz Ndiaye. ba tooñ leen fa sax ni leen yéen ñaar Diomaye ak Sonko ngeen. waaw mais xam nga Siteu moom foo jaa mu sànni xeer mais nag ku xam mais xeer boobu bataille psychologique la bataille psychologique la peut-être que ñu yemale mais quoi que bis arrivé rek nit nag moom. mais nag booy xool foog ñu comprendre leen xam ne ñoom it. seen digganteeg Balla Gaye mais ça dure depuis plus longtemps. su ñu ba Balla Gaye di tudde doom Aziz Ndiaye. kon daf lay wax ni ils ont des loolu kenn bañu ko Aziz moom mooy agent Balla Gaye mais ku ci mel ni promoteur bi. il faut mu égalité il faut mu yemale. bëgg nag xam nañu Balla Gaye la ñu bëgg mais boo tëggee ñaari mbër da nga war a yamale comme li Siteu wax. Mbacké waaw il faut que tamit mbër mi mu jël ay motuwaayam. foog mu jël motuwaayam. l'adversaire de Balla Gaye kuy bëreeg moom te alburax tëgg ko da ngay jël say matuwaay. yàgg nañ gis mbër. moo tax Modou Lo ni Aziz dootu ko tëggal moom Balla Gaye. waaw loolu la soit nga ne yow promoteur bi du ma tëggati. wala soit nga jël mais da ngay jël say matuwaay yàgg nañ diw chaque fois promoteur. ñu koy jiñ kenn. waaw loolu yàgg na fi moom Siteu mooy jël ay matuwaayam. am na yoo xam sax waroo fi nekk sax di ko wax parce que. xam non loolu bataille psychologique la rek foog mu jaxasal leen seen biir. waaw loolu moom mbër moo ko def. nañ ñëw ci Gris Bordeaux. Zarko Gris ni mu bëri est-ce que baax na. waaw Mbacké dafa nekk rek diggante xale ak makan peut-être que Gris spirale de défaite bi mu teg la woon. mais nag il a mal lutté. xam nga Gris Bordeaux. déjà ay supporters am dañ ko namm. depuis 15 ans daanul mbër. 10 ans. daanul mbër 2015 la gëj a daan muy ci diggante moom Mouhamed Ndao Tyson ay supporters am ñaax ko ba démb bi muy génn ñi ngi foon di ko jël. ñu ne ko bii mooy sa dernière chance mu génn xabtalu. ba mu ne Gris mii dina am dara Gris lan mooy problème am. mais Gris yàgg na xabtalu peut-être que tamit gis nga il faut analyser un peu nga def benn retour en arrière parce que tamit Gris boobu ba tey Gris ne mobilise plus Lamine Mbacké. est-ce que def na parce que peut-être que signature de contrat ba. il a fallu que Zarko heurtal ko. Zarko tël ko pour muy soog a mun a génn wax mun a fëgg dënnam. mais open press Gris jotul ci antu. combat bi soo xoolee y a pas eu la mobilisation bi ci war pour les médias. est-ce que ay supporters am découragé wu tamit. est-ce que supporters découragé est-ce que tamit ay supporters am léegi nekkuñu ay mag parce que tamit am na yoo xam ne comme ni Ibou Afia di mobiliser. parce que boo nekk responsable tamit. doo dem ci yenn yi. am na yoo xam doo si dem. xale yi rek ñoo mën yenn yi peut-être que moom moo waroon wàcc sur le terrain xool yenn xale yi ne kaa leen jàppale ma. mais soo xoolee la mobilisation bi am sax démb. fële sa cëriñ non sa cëriñ. mobilisation Gris daana ko ëpp. xale yi ñu ngi jooy billet nag gisuñu billet. gisuñu car gisoo fi ko sol t-shirt. il faut que tamit ñu wax tamit aspect yooyu nga xam ne tamit moom moo lay may. sax ñu ne kii dina am victoire ak yooyu. te Gris mobilisation boppam daf fekk tamit xale yi Ibou Afia njëkk a génn xale yi dem bëgg nga Ibou Afia. soog a ñëw si Gris. parce que tamit gis nga làmb tamit man yaakaar naa ni. dañ koy jox ak xam. dañ koy jox ak dañ koy jox ak xam. waaw loolu laa yaakaar parce que Gris tamit la mobilisation bi. dafa des. lu bari préparation bi dafa des. forme bi mu génn démb bi mu simeekoo dafa des. Gris entraîné wul. dafay mel ni dara nekku fa. te feeñee sa jàppante ba. parce que démb man Gris nu mu bëree musu ko bëree. musu ko bëree. danaa daanu ñu ñëpp na gàcce ngaa la am a Gris. dangaa bëree ba daanu. booy xool digganteem ak Eumeu Sène. combat bu metti mu dóor Eumeu Sène dóor yi metti. Eumeu Sène daan ko. loolu dafa ñëw ay supporters am di ko tàccu. mais Gris démb deful benn effort. benn coup la fa sànni te dalul Zarko. léewatoo nañ presque bëri ay 8 minutes. Zarko dóor ko mu dóor benn coup Zarko daw jàpp. bi mu dawee jàpp. gis nga la fa xew pat dafa xew. Gris est-ce que mu Zarko war na ko mën a daal loolu
doole ja neew fa. doole ja neew fa parce que am na tuur yoo xam ne soo am na yenn kuréel su la ko mbër jotee. boo xam yow nga jekk tuur ko te mënoo ko tuur doole ja neew fa. non doole ja neew fa. il faut tamit bon ñëpp dañ naan est-ce que c'est la défaite de trop. dem ba say défaite ëpp say victoire. say défaite ëpp say victoire. ëllëgu Gris Bordeaux lan la Moussa. bon dañuy jàpp ni rek peut-être que bon nit nag doo ko ne bàyyil bëre. non si. nit de doo ko ne bàyyil bëre. wala soit tamit da ngay parce que tam da ngay xam la nga toll. parce que nee naa Tigre de Fass. moom mooy mbërum Ndakaaru. mbëraloo Fass mbëraloo Fass. Ndakaaru ngay bëreel. ay penc ngay bëreel. fukki penc ak ñaar yi. penc ak ñaar ñooy également tam dañ lay yenoon sampoon la fii ci stade bi soo demee ba mënatoo wala soo demee ba couronne bi mënatoo ko téye tamit yaakaar boobu da nga koy tekki nga jël ko jox keneen. ñu am du couronne de sabadoor la. sabadoor gi rek mais ba tey rek waxin la rek quoi. sabadoor gi soo ko mënatul téye te tamit defet yi bëgg a bari ma ngay bëgg a ñaaw ci waa Dakar te nee naa la Dakar chaque fois suñuy bëri. mais booy xool tamit Fass dafa nekkoon écurie boo xam ne écurie bu mag la. mais mu dem ba Fass banlieue bi raw ko ci lamb. xam nga booy xool Fass mbir yu mag yëpp fi lañ jaar. Doubalé sax jaar na fi. fii la wàcc bu mu jógee Casamance. ñoom Mbaye Gueye dalal ko. Fass nekkoon écurie bu mag kenn mësu ko yeb moo Pikine dër bi la doon. moo Guédiawaye dër bi la doon. mu dem ba Fass ay Grand Yoff di ko yeb. mais da ngay kon loolu def naa ni jot na pour Gris Bordeaux lenge mu jël ko jox ko ay rakam ku ci mel ni Serigne Ndiaye wala Maodo. mu bàyyi parce que puso bi Moussa bu ñu la ko dénkee. warul réer ci yow. puso baa ngi bëgg a réer daal. na puso bi kay réer na ba pare. mbir maa ngi li fi nekk nañ ko wax. parce que tamit léegi dañuy dem balay raaye. Gris démb li ko xale yi taxaw na ko bii mooy sa dernière chance. te bii c'était la mais yàgg nañ ko wax loolu Moussa yàgg nañ ko wax loolu te chaque fois soo ñëwee xale yi àndaat ak yow xam naa ni nag fii nag la xale yi instant bi non xale yi moom parce que gis naa démb ay frustration bi combat bi jeexee frustration yi bari na stade. taaloon nañ fi ay t-shirtam. taal nañ fi ay t-shirtam teewul ñu ànd ak moom ba muy bëreeg Ama Baldé gis nañ defet bi teewul ñi ñu àndaat. non boobu sax bëri na dóor na Ama Baldé xeex mais bii Gris deful dara. ok mu et puis mu daanoo noo xam ne tamit Gris kenn ñi ko fa daane bariwul tëdd ba jaaxal. yaakaar naa ne Balla Gaye moo ko fi daan. ak Eumeu Sène ak Zarko parce que yëpp soo koy daan la Gris soit wet lay daanoo wala 4 appui bii nag su nee ba tëdd ba jaaxal kon man yaakaar naa daal c'est le début de la fin. na bàyyi Moussa temps bi xoj na naa la bàyyi nga tàggatoo. waaw Mbacké di sant ñëpp di gërëmaat ñëpp di féliciter. Jaraaf tamit démb ci victoire. surtout bi mu am ci diggante ASEC Mimosas mi ko dooroon. en Côte d'Ivoire 2-0. mu leer na ne instant bi nii la qualification est en ses mains. mu soxla benn 1 point rek. match nul qualifié yàlla na leen yàlla may njom. ak fit goo xam ne tey suñu demee Algérie sax yàlla may leen fa victoire sax pour mun a jël pays. amiin vraiment di defaat benn appel tamit démb ñu ngi woon sa jekko jekko nga xam ni dañ ko dem tabaxaat. pour Sénégal yi nekk diaspora waa Médina ñëpp ñu mun ci. teg loxo pour également jàkk ji mën a jóg taxaw parce que tamit tey instant bi nii jàkk ji jóg na taxaw ba ñu ngi ci première instant bi nii ñu ngi soxla 150 millions mais soo xoolee tey deuxième phase bi démb 150 pour deuxième plan pour lépp pare mais démb 15% la fa c'est 10% wu montant bi ñu soxla di woowaat ñëpp rek pour ñu teg ci loxo vraiment tamit Mbacké di la sant di la gërëm di la jaajëfal démb ba tey ñu ngi nekk ci reportage yi yow it vraiment di rafetlu sa abnégation di rafetlu tamit sa caméra bi Malick mi ci nekk di ko gën a ñaanal wér gi yaram di ko ñaanal yàlla gën a dëgëral taxawaay bi di naan rek tamit maa ngi woo ñëpp naan leen tamit ñan waajal appel bi ñun nag dafa am fu ñu bokk am fu ñu wékk Sénégal lañ bëgg tamit fépp sopp nañ leen mais nag dañuy taalibé Baye Laye di nuyu suñu wasila Baye Mbaye Laye bu ibnu Sëñ Abdoulaye Thiaw Laye vraiment di woo ñëpp ci appel bi le 30 ak le 31 janvier 2025 à Yoff Ngor ak Cambérène di leen jox dig daje ba beneen yoon Mbacké. jërëjëf Moussa def naa kàddu yi am na solo ni nga tëjee am na solo lii lañ leen indiloon seen émission lamb ji namoon na leen nag mais xam naa ñoo leen gën a namm di leen dugaat ci biir Médina seetuwaat mbër yi dem jëliwaat seen entraînement di leen encouragé waat rek ñu képp ku fi amaat combat rek suñu borom may la ndam te defet bii ñu fi jëlee ñoom ñett ñëpp yàlla na nekk lu gën ci ñoom ba pare yëkkati leen ñu nekk roi des arènes loolu def naa ni dañ leen koy ñaanal. du ma tëj nag te gërëma ki nga xam ne moom mooy Malick l'infatigable nekk ci caméra bi comme ni ko Moussa waxee rek appel bi def naa suñu appel la suñu yëf la ñoo ko moom def naa ne dinañ defaat liggéey bi rek comme d'habitude Baye Laye fay ñu. loolu def naa ni fierté lay doon ci ñoom di ñaanal lawbe yi tamit ñi dal seen kër
lu ñu def ren rek ñu gën ko mën a def déwén di wax ni daal kontaan nañ di préparer waat tamit Kazu Rajab bi. incha allah le 27 la muy bisub Serigne Fallou boobu. ak Porokhane bi tamit ñëw na. Xuyóori tamit di waaj ziar bu mag. muy le 1er février muy suñu daayira du ñaan rek suñu borom defal ñu egg fa jox ñu xéwal guñ ci def tamit sëñ Mountakha dafa woote ci jumaa ji. ñu bëgg a yóbbu suñu ziar yóbbu suñu addiyee rek di ñaan Serigne Touba nangul ñu ko. jërë ngeen jëf à la prochaine.